sëriñ baa nga tëdd fee Mam Khalifa cëram dafa rëy Mam Khalifa juddam dafa rëy Yàlla mooy buur bi ko may moo waral te mu raw ñëpp sëriñ baa nga tëdd fee Qutbu Zaman Mam Alaaji Taajul Aarifiin sëriñ baa nga tëdd fee lew na fii ku bon du fa ñëw Mam Boy lew na fii ku bon du fa ñëw Mam Khalifa Ñas warali loo fa ñaan Yàlla nangu ko sëriñ baa nga tëdd fee Qutbu Zaman Mam Alaaji Taajul Aarifiin sëriñ baa nga tëdd fee yow mi kay bañati ko jëw Mam Boy yow mi kay bañati ko jëw ab texe di ñëw na ci yow loo falan dina ñëw gaawal daw te tuubi ko Qutbu Zaman Mam Alaaji Taajul Aarifiin sëriñ baa nga tëdd fee yow mi waaj siyaara lew na Mam Boy yow mi waaj siyaara lew na sellalal sa yéene te ñëw loo fa ñaan Yàlla nangu ko sëriñ baa nga tëdd fee Qutbu Zaman Mam Alaaji Taajul Aarifiin sëriñ baa nga tëdd fee aduna mooy kii ci raw Mam Boy aduna mooy kii ci raw am mbindam kenn du ko risé takku yónneen te way ko Cheikh dootul am ci aduna Mam Khalifa sëriñ baa nga tëdd fee Mam Khalifa lu takku yónneen te way ko Cheikh sëriñ baa nga tëdd fee Mam Khalifa lu takku yónneen te way ko Cheikh sëriñ baa nga tëdd fee Mam Khalifa amul morom billaay wallaay ñas sëriñ baa nga tëdd fee Mam Khalifa amul morom billaay wallaay ñas sëriñ baa nga tëdd fee Mam Khalifa lim takku yónneen te way ko Cheikh ñas sëriñ baa nga tëdd fee Mam Khalifa tey am na lëg ñas sëriñ baa nga tëdd fee Mam Khalifa ñu bëgg fi ak bële ñas sëriñ baa nga tëdd fee Mam Khalifa sëriñ baa nga tëdd fee